kenn te sax dinañ ko ko defal ndax nak tay mo am si yow wolouté ba tek la ci suñu loxo ba nga liggéeyal ñu ñi ñew heure bi di la dello ñukkal lolou man ko koy jox waccu wayam diko sante ci lolou te di ñaan nak mu gën la baye parce que nit bu am ful la nga nit bu bax nga so togué waccal lan rek ngay kassal comme ful la bobu mo la indi ci ñun ñun aussi nga fekk ko ci ñun parce que kuma xam xamne man damay défendre jigen ni waye damay défendre jeunesse bi parce que député la jigen la mais jeune la fantaye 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 Je suis venu à la maison. Té biñuy ñëw wax dëgg yaalla da naka ñëw bi dafa bété waye ñom ñëpp taxaw nañ kon dama koy sant bu baax ak ñi